Kontak sama gars yi yéen a gis li fi xew léegi ci waa ji nga xam ne dafa jóge fële, fekk sama cameraman bi te caméra bi du filmé du interviewé, mu jaxase lépp ci suuf. Donc gis nga image yooyu niñ tëddee. Donc waaye lépp revenir na à la normale, ba jóboo nañ ci benn kaddu, ba lépp danañ ko def na meloon. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum AMTM Mbacke TV ngi jàkkaaloog benn groupe Almadine Nimzat ci ñam ay terrain fii ci Town Pool. Léegi nag dafa am ay gàllankoor yi ci xaw a am fan yi. Mooy li ngeen gis nii muy terrain yi nga xam ne dañoo ñëw rek toj ko ci laajuñ seen borom waxtaanuñ ak groupe bi. Léegi nag tey moom la ñëwoon ak waxtaan, mais alhamdulilah je pense que trouvé nañ ci benn terrain d' entente. léegi nag Abdou bi nga xam ne mooy président bi moom wax ñu ci ay xalaatam. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di remercier aussi collectif bi. Waaw, di am contente si ñi taxaw teew, mais aussi di am mbertel aussi si ñu ñëwul, parce que nag bu leen fàtte ne ku nekk da nga fi am sa mètre carré. Abdou ba ak ñi mu nekkal du ñoom rek ñoo mun a porter combat wu di xeexal plus de 200 personnes, ku nekk toog sa kër ñu lay rendre compte. Te l'heure est grave, la situation mi ngi commencé dem foo xam ne xëy na mënatuñ ko maitriser. Li ko indi mooy ñëw nañ fekk toolu élage bi nga xam ne dafa amoon ñu mu jaay, ba mu jaayee mu dem ba un certain moment mu ñëw ne day koy lotis da koy def day defaat beneen lotissement bu bees. Te man ba ma defee samay enquête constaté naa que ne la majeure partie yi nga xam ne jaay na leen yëguñ ko. Am na nag ñu mu waxal si biir waxtaan bi, am na lu mu leen gëmloo xëy na ñooñu xamuñ ko. Tey mun naa si cité lu mel ne Pape Fall dina ma déglu te vidéo naa ko envoyé, lu mel ne Djibi, lu mel ne nu mu tëddi bu ma limee daal xam naa ne ak ñeneen ak ñeneen gëmloo na leen dina leen jox feneen. Mais ñoom bis buñ nangoo daanu si piège boobu dineen daanu daane ñeneen ñi, parce que non seulement dimension terrain yi ñu leen di jox dañ koy wàññi, mais tey dineen permettre tey plan de lotissement de plan d' aménagement bi ñu doon respecté dineen ko faussé, parce que bu ngeen xoolee si biir fële am na ay mbedd yoo xam ne ñu ngi koy jaay. Te ñun en namo commencé woon nañ def suñu plan de lotissement. Gis ngeen bu ngeen xoolee mur bi borom dañu waxtaanoon ak moom ba mu nangoo sedd 1m50 si mbedd bi bi jëloon emprise mbedd bi pour porte lampe bi mun a jaar mun a dugg si biir. Tey loolu mu nangul ñu ko kii ñëw di moom di yàq lañ jotoon defar. Kon kii lim ñu nangul moom je crois que ñee waruñu ko bañal, d' autant plus que ñooñu tey si biir collectif lañ bokk. Lu mel ni Djibi boobu wax dina ma dégg, parce que dégg naa ne waxtaan naag saa xamul ban compromis lañ trouvé. Lu mel ne Pape Fall tey kii bu mu ñu gën a gore, parce que kii dafa am terrain nangu sedd 1m50 moom bu ñu def ay compromis ak un promoteur boo xam ne amatu fi dara tey di sacrifier tout un collectif tey jafa am. Promoteur bi mooy kan? LHK. LHK moom moo leen jaayoon terrain yi. LHK waaw moom moo leen jaayoon waaw. moom daal mooy ñëw jël def lu ko neex. ñëw changé def plan de lotissement bu ko neex. boo gisee am na ay terrain yoo xam ne 4m50 sur 15m, ay 3m50 sur 15m, fañ programme ay mbedd génn fa mu ne du fa génn. Te bu ngeen xoolee foofu benn mbedd direct rek la génn, te mbedd boobu 6m la, xaw ma 4m. te loolu lépp mi ngi sacrifié ëllëg ay nit waaw. maa ngi woo nag képp ku bokk si collectif te dégg ko. suba ginnaaw suba incha allah rabbi, parce que arrêté nañ travaux yi pour 2 jours. di xaar ñoom ñu réagir. bu ñu réagirul ëllëg bu kenn taxaw ne waxuñ leen ko woon si vidéo la dama bëgg ñu dégg ko, xam ne aussi nañ tirer les conséquences ëllëg, xam ne ñoom it tey ay complice lañ ci. gannaaw suba mooy ban ginnaaw suba tey ñu ngi si dimanche lundi mardi incha allah. mardi à quelle heure? Bon déterminé guñu heure bi. heure bi mais dinaa leen ko jàppaasale si groupe bi pour ñoom. waaw léegi d' accord jërëjëf. kon nag Abdou Ba moo doon wax ak yéen di leen expliquer situation bi. fii ci jamono ji fiñ toll ci Almadi Nimzat. kon nag Abdou Ba MTM mi ngi lay nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. bi Abdou Ba waxee nag président collectif bi léegi nag ñu ngi nii ak ku ñuy wax soxna si Mati Lam. soxna si dynamique la moom tamit daanaka mën nañu wax ne ni ko Abdou Ba waxee moom it noonu la ko gisee. waaye mu wax ñu ci xalaatam. waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi nekk ci groupe bi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tour ak sa sant di gërëm Abdou Ba nag bu baax. moom mi nga xamante ne nii moom moo créé groupe bi ba ñun fii ñu am dugal fi suñu alal, bu ñu ñëwul tamit dara umpuñu fi. mi ngi ñuy doxal di ñu waxal mooy suñu ndijoor, mooy suñu tànk. tubaarkàlla macha allah may woon ak ñi bokk ci groupe bi yëpp ñu ñëw am ci fulla am ci fayda, defar mbedd yi poto lampe yu dugg, ndox day dugg, soxla nañu ay tali ay mbedd yu baax comme dëkkuwaay yi. te ku fi am dara nag ñu ngi lay woo nga ñëw def fi dara, ndax boo bàyyee terrain noonu kese amul sécurité.
say say yaangi ci biir tiwaawon pol di say saye nak nu mu ak nuñu ko mané ak nuñ ko xalaté ñun ay jigen lañu dañoo dajalé suñu deureum suñu ñaat deureum jaay ndox jaay gerté tiaf jaay kërëm dajalé ba am suñu tout ñew duggal ko fi kon war nañ ko top to lool daal lay am lumay wax ci sama moromu jigen ñi nañu ñew fi goor ñi mom tubarkala ma sha Allah dañ leen di gëreum di leen sante mais jigen ñi nañu ñew xol li ñu am top toko ñu défar mbéddi courant yi dugg ndox mi dugg nga def fi sa dara wa wa salaam jere jeuf soxna matilam tamit comme neen leen ko xam rek amna ci ay victime ku melni Ousmane Badjé ngi mi ngi ni mom té ci kenn la ci nga xamné dañoo yaq gëreum tej ko dal fekk ko rek ñu tej yegu ci dara ni ngi ni Ousmane Badji mu wax ni tamit num ko gisse alhamdullah man assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu wa groupe yep kenn ku nek ce troll 60 encore une fois di remercier suñu mbokk Abdul Ba bi nga xamanteni bo ba legi togul mu ngi xar tanku tubeyam pour naka lañuy nekké ci jamm man nak yalla def na bi ma envoyé vidéo yi la fois passé ma gis ni peut-être zone bi ñu lal ni sama wétu kër la quoi sama wétu terrain la mais bama ñëwé gis na borne yi ma defon yep ñu dal di koy toj ba sax commencé tabax ci bir terrain bi lolou mu nek lu doy war yalla def na tamit biñu togué def réunion yalla dimbalé ma ñu daal di wax nañ nek benn ñun ñep mais ñom reconnaître nañ légui erreur biñu def ba ke ñu dimba ñu wax maçon bi mu arrêter tout travaux bi nga xamanteni doon la ko fa def mom d'accord na maçon bi né en 2 jours dina ko arrêter légui ñun ñoo wara togaat def benn concertation ñun ñep suñu bir su ko défé ñu nek benn bop di xatt di dorando su ko defé lepp luñu djublu yalla subhanahu wa ta'ala mu ñu ci lay ndax ko parce que moy li cheikh bi di wax rek kérok néna tay ñi la jaay ñom amatu ñu benn pouvoir bañ la jaayé ba paré lañu jël seen lepp li nga xamanteni mom am nañ ko fi dem légui li dess nak ñun ñokoy fajal suñu bop quoi motax ñun man ci victime yi la bokku laalal nañ ma mais xex bi xexu mbolo la du sama xex man kessé quoi ndax tay bu féké man dama resu ci xex bi man kessé ëlëk dinañ laal sama frère dinañ laalat kenen dinañ ka pour éviter tout ça nak moto ñun ñu nek ben groupe di xatiando di torondo ñu bëgg tamit ñu ngi programmer d'ici 2 jours d'ici mardi ben réunion mais fixé guñu heure bi mais dinañ ko jallalé ci groupe bi su ko défé ñëpp ñu daal di jog ñu ñëw tok ñu waxtaan ñu xol naka lañuy défé comme niko suñu jigen ji waxé lam naka lañuy défaré suñu mbédd su ko défé mbolam li nga xamanteni walu courant ak ndox dina mëna dugg ci kër bi ba wa salaam lolu moy sama ki di jéggalu ci guddal bi en même temps bu féké waxna luma war ko wax tamit jambu motadi rek mo don fatlanté ay fréram su ko défé ñu japplanté ci li wa salaam inshallah jere jeuf señu souwane wadj jere jeuf mtm ni ñu la abonnez-vous sur la chaîne mtm votre chaîne leader en ligne avec l'abonnement vous bénéficiez toujours la réception des nouvelles vidéos.